doon jàmm la. ndax man mii di waxee bi ma jàppee kenn deful point de presse kenn seet siwu ma kenn seet siwu ma. leen wax suba bu ngoon jot loolu la ñuy def ñooñu noonu nag laay waxal Macky Sall mi leen jiite Cheikh Abdou Bara Dolly nañ ko ba mu dem këram. bu ñu la woowee looy wax say lex ni ay mbuus looy wax lan ngay wax. gis nga ay waxu Macky Sall institution est-ce que Macky Sall institution bu jar a respecté la. moo ma jaaxal. institution bu jar a respecté dina wàcc Sénégal ba di dem di toog ak ñoo xam ne lenn rek lañ leen mën a mandargaal mooy saaga mën nañu saaga. amoo intelligence amoo personnalité. ferme-moi. ah dee waay dee. yàlla ak a mën a produire. capacité yëpp lay produire. y a des choses yoo xamante ni xam nga. il se tourne dans mon tête. man la ma war def naa ko comme man na xawma te bu ma xamul damay maandu man pariwuma pour watte ko damay maandu ci mbir mi na xaw ma lu mu doon. daal loolu yéem na ma moom. dëgg du romb nopp. muy yéen. 6500. léegi nag li may wax sénégalais yi mooy doonte Macky Sall institution la ab nit la yor njaboot yor soxna yor ay doom buñ ko tuddee ci an bu mu jàpp ni du anam bu jaadu ni mu koy méttee. waaw waaw. nga xam ne ñi muy fay pour ñu dem saaga nit ñi ñooñu muy saaga dañoo yor njaboot yor ay soxna yor ay kër am image bu ñu war a défendre. bu la yàq. dalaa fekk ngay nelaw. dégg nga loolu. waxal ca kaw. 90 minutes dama koy football fi mu ne nii. kon kilifa yi laay waxal parce que sëñ Abdou Bara Dolly dafa am balaa politique di ñëw dafa am fu mu bokk di kilifa. li ñu bëgg a gëmloo kilifa yi mooy sëñ Abdou Bara Dolly dafa wax loo xam ne lu rëy rëy la moo tax ñu jàpp ko loolu amul politique moo tax ñu jàpp ko. mais c'est honte. élection bii ñu dëgmal te mu bokk mu nekk tête de liste Touba ñu xam ni buñ demee duñu mun a gagné moo tax ñu jàpp ni suñ ko jàppee ba élection yi passé dañu wàññi suñu doole. lan la lu xew. ndax man mii di waxee bi ma jàppee kenn deful point de presse kenn seet siwu ma. man du ma sa morom say tàncaloo yi di mel danko akara. Moustapha Niasse bu doon président de l'Assemblée nationale bu baax moom mooy dem génne ji Cheikh Abdou Bara Dolly. parce que dañoo xotti worma Assemblée nationale rien que pour régler des comptes ak jàpp ni bu ñu téye Cheikh Abdou Bara Dolly dina wàññi dara ci suñu campagne ci Mbàkke waaye nax nañ seen bopp bu soobee kiy bind Mbàkke ci nii wala ci nële daan. yaa mën a fen loolu rek nan la ko wala buntu kër gële bu ko bàyyi de buntu kër googu bu doon ko fen ñu def na nii Sénégal rek la na. kii dof pilis la. di nuyu ministre le ministre des finances di nuyu ministre des mines di nuyu ministre de travail de travail des mines des travail avec relation avec les institutions. Itu.